asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaat mbégte lool dikkaat leen ci xibaaru météo yi après ay bis bi ñu génn nga xam géej gi yëngatu woon na lool amoon na gannax ak ngelaw géej gi dal na depuis ci suba ay 10 heures donc nappkat yi ak ñi nga xam dañuy jëmlu ci géej gi mën nañoo dem ñu ngi gën a fes nag ci xibaaru météo bi mooy asamaan si leer na tuuti par yenn saa ñu am ay niir surtout ci bët gànnaar réew mi ak digg réew mi seddaayu guddi ak seddaayu fajar gi nag mi ngi fi ba tey ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne am nañ ko naam ci Sénégal ak côté bët gànnaar réew Sénégal jëm Mauritanie niir yoo xam ne day jógee ci géej gi wàlli ba ci digg réew mi parce que yenn saa yi mu nëbbu jant mais li muy nëbbu jant bi bëriwul bu baax surtout ci bët saalum réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg fi ñuy gën a ràññeet la mooy seddaay bi ñu ngi koy am ci guddi gi seddaay boo xam ne takku na lool ci côté bët gànnaar réew mi ak digg réew mi moom fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko fële ci Ndakaaru fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko diggante Saalum bi diggante Fatick ba diggante Ziguinchor Sédhiou bu ñu demee ba ci penku réew mi nag xoof xaw naa tàng tuuti maanaam ci digg réew mi mooy gën a sedd parce que fii nañ am ñaar fukki degré benn fële ci Tambacounda ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Kédougou ñaar fukki degré ñu am ko diggante Bakel ak Matam bu ñu demee ci àllarba bi ñu xool tàngaayu bëccëg bi ni muy tëddee Ndakaaru mooy gën a sedd parce que Ndakaaru am ñaar fukki degré ak ñett dong lay am boo la xoolee guddi gi amoon na fukki degré ñett bëccëg mu am ñaar fukki degré ñett du tàng noonu ñu am fanweer degré lu tegal diggante Thiès ba Ndar bu ñu demee ba ci Mbour mu am fanweer degré juróom benn fanweer degré juróom ñu am ko fële ca Ziguinchor fanweer degré juróom benn ñu am ko Sédhiou bu ñu demee ba ci digg réew bi nag tàngaay bi nag xaw seddaay bi nag wàññeeku tuut ndax nañ am tàngaay fële ca Kaffrine ñu am fanweer degré ak juróom-ñett maanaam du am ñeent fukki degré mais foofu mooy gën a tàng bu ñu demee diggante Tambacounda Kédougou Tambacounda am fanweer degré juróom benn Kédougou am fanweer degré juróom-ñaar bu ñu demee ba ci kaw fanweer degré ak juróom ñu am ko Matam fanweer degré ñeent ñu am ko fële ca Bakel asamaan si nag par yenn saay mu leer par yenn saay mu niis mais digg réew mi foofu la ñu am asamaan soo xam dina niis ak ay niir yoo xam nañ doxantu ci bëccëg bi yëpp diggante bët gànnaar réew mi diggante Linguère Kaffrine ba côté Podor donc bu ñu tënkee xibaar yi météo bi mooy ginnaaw géej gi nga xam yëngatoon na ci ay bis bi ñu génn asamaan si géej gi tekkaaral na am nañ depuis 10 heures géej googu dal na mais seddaay guddi gi ak seddaay bëccëg bi mi ngi fi ba tey ak tàngaay woo xam mi ngi fes côté Kaffrine mais tey ci des yëpp na feex tuuti ci bëccëg gi mbokk yi kon donc loolu lañu amoon leen ko jox leen dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam